Parce que le premier
yalla xamna ni ligay naaw te ligayuma pour bombardier nak lu leer la la wax aussi tamit du nuyu suma course dama gënon na dem France du nuyu suma course team je le salue de passage depuis à la France awone air mang koy ziar bu baax baax ak sama gaay nek France ku ci melni grand Samuel xam di dem ba Belgique di nuyu suma grand Khalifa Sankare Serigne Mame Koumba di nuyu suma gaay yi fa nek yeb ku ci mel ay jazz l'international boy poule xam ak Isa gis na taxaway bi ak Mara Gay gis na ko bu baax ñom teewo course jobo ñom ñep mang leen ziar aussi tamit di wo wa parcel encore une fois parcel Cambrel Dego Grand Yoff Guédiway Pigine Soprime Grand Medine bayu ñu kenn comprendre nga ñu ñew ñu xamné bis bi parcel ko mom bis bi parcel ko mom encore une fois doomu parcel moko teug doomu parcel du ci beure il est temps nak wa parcel yépp genn ñu xamné ñun espoir lañu am parcel muy football muy beure comprendre nga muy lamb lepp ben la comprendre nga ñun ay sportif boko gisé kenn mënu ko nax sportif kenn mënu ko nax xam lo kenn mënu ko nax ndax lu mi daj dafa metti xol bi lu ne lay daj comprendre nga encore une fois di wax gaay ñu bokk nday bokk bay ñu len luddul parcel parcel moy lañuy représenter tay mom lañuy représenter suba comprendre nga di wax ñepp nañ ñew aussi tam ñu jappalé promoteur bi Mansour Ba doomu parcel la mom day nefi di jappalé ño xamné sax deuguñu sax parcel sakamtuma wax parcel xewlé comme da ci tak rip di nuyu tam suñu président écrit muy Mame Perba ñu koy nuyu bu baax diko ziar aussi tamit di wax Amadou Ba mu ñew japp ci blog yi préparation yi metti na trop di nuyu Moussa Sy directeur CVA port diko nuyu bu baax di nuyu dal ñepp di wo xam wa Joal Fadjour ku ci melni grand dimlé ak dadi ñom Jean Nilan Aziz gaay yep ma ngi leni wo ñu ñew ñu japp ci wa Djourup jirna ndangan waaw ak wa Kadu xam Casamance Guinée Bissau sama mbokk ndiaway dañ ñew xol dañ ko yëngal Moussaf ndala lepp way ma amul yoyu ñu paré rek demat ci ben combat gaay yalla dafa leen jamm na ñëpp am jamm rek bombardier le premier rek ñena ñi dafa bëre ci lamb ci bëre la leen dañ ta yow ku ci wax dañ am xam ci bapat kat fram bapat kat fram bapat kat est ce que ya ngi soralé bombardier ci walu bëre waaw chaque jour ma déggo lolu combat yi ma mujjé am yépp dégg naa ko ba may bërek Tyson 2 sax dégg naa ko may bërek Forza la même chose ñëw nañ ba support bi samay nit am ñoo xamné ñoo leen tay ki seen mbor bi tay dañ koy xamné li ak li xam nga bo bëlek yalla mu ngi sutor yalla nañu yalla konné di sutoral rek waaw li ñuy tamit xam nga tambour major bi ma ngoy nuyu papa fall ak groupam yépp ma leen di ziaru baax waaw ya ngi nuyu ñëpp daal légui kon yaakar na fi nek ni bo amone ben mo boy lancer pour manam pour bes asiko yi waaw ma leni ziar bu baax di len dege ci sañ taxaway bi quoi ñom ngay ñor bo amone message boy lancer pour le premier pour supporter yi ñew di joggé fu nek mo xam mbour dakar ak gejoy ak tiké tamré nak mbour ñun petit code bi ñun fa lañ dëkk ñun petit code dañ fa am wal nak dañ ko fa liggéey dañ dem di len bégal zal da nga 31 mo dégo lima la wax mbour ak gandi gal ak fep xam nga dañuy dem di len bégal di tak suñu ngemb di dem di beure ñepp di contane gaay lamb lañu dund duñu del lu lamb ñu lamb lañu xam comprendre nga motax ñu lañu wo ci jamm ñepp di wo kep kuy dem estade yalla na la yalla yobu ci jamm nga ñu duat ci jamm amin way comme fête la jurom nonu liguey amul fête du travail la liguey ma ñepp am jamm mais tam mënuma bañu nuyu Ousseynou Ba Serigne Binetta moma solal ni bi ni dafa moma solal comprendre nga Ousseynou Ba Serigne Binetta l'international aussi tamit pa Aliou Ndiaye ma ngi koy wacc ci combat bi aussi wa di wo gaay yep ñu ñew japp ci dal parce que xam nga espoir jappalante la nit daram xeyul xeyul rek soti di ñew ki japp ci diw ki japp ci diw ki japp ci diw ba muy am lu muy am après ñu jappale ki ñu comprendre mais nak bëggé ñep ma ngi encore une fois ma ngi jéggolu ñep ñep ko xamné dal ñew nga fi ci lu metti ñu leen di jéggolu xam ñu xamné dara matul wa ñun ñep ño far on est ensemble comprendre nga di ñaanal garga 2 tamit wa ñu duñ ko faade suñu la bok suñu frère la momit lepp dimanche lay bëré dimanche lay bëré di wax wa parce lepp ñu dem jëli ndam li ñëwaat le premier ñu dem jëli waat yépp ñu lay bëré parce ñu am nañ Modou Kharañ lo am nañ président ñun namuñu dara mom la président waaw yo yo jitu ñu ñoy sa ginaaw ñu sa ginaaw waaw waaw bili bili dawul ciow ko lo xamul deg na la waaw waaw xarañ looy no merci beaucoup jaajeuf.